sa boîte email dafa fees ba mënoo jot ay li nga xamante ni mooy sa message yi nga xam moom lañ la envoyé, wala nga am sax problème man caa envoyé ay message ngir ni sa espace bi nga xamante ni mooy sa espace internet bi dafa fees dell, maanaam dafa am problème ba li nga xamante ni sax mooy sa Google photo dafa am sax problème pour mën a jël ay photo comme ni nga ko bëggee. bu fekkee bëgg nga xam nan nga mën a saafara problème boobu ba nga xam message yi ñu la envoyé ci email nga mën cee jot, maa ngi lay ñaan bu romb vidéo bi mukk te seetaanoo ko ba mu jeex. soo ko seetaanee ba mu jeex da nga ci mën a am ay solution te da nga mën a xam bu baax a baax nan ngay saafara problème boobu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di siyaar di leen joxaat seen wàccuwaay yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu seen bi nga xam mooy 2M. tey nag dañoo ñëw fas yéene partagé waat ak yéen li nga xamante ni mooy loo xamante ni am importance la, parce que ñu bari ci nit ñi tey am nañ problème bu ni mel. muy li nga xamante ni seen boîte email bi nga xamante ni ci lañ jot yenn message yi day fees jël ba nga xamante ni duñ mën a recevoir ay message wala sax ñuy am problème pour mën a envoyer ay message. su fekkee ni bëgg nga xam naka nga mën a saafara problème boobu, vidéo bi nga xamante ni maa ngi koy fas yéene def ci loolu bul ko romb mukk te seetaanoo bu mu jeex. soo ko seetaanoo bu mu jeex dañ ci am solution boo xamante ni moom nga ko mën a defee. waaye lu njëkk ñuy sori, yow mi nga xamante ni gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné fii ci chaîne bi, partage vidéo yi te like ko te jox ñu sa xalaat ci commentaire yi, parce que loolu tamit danañ baax a baax ci liggéey bi. kon sama gars yi maa ngi leen wax ni toppal vidéo bi, duñ def lu rek daal di ànd ak yéen dem ci li nga xamante ni mooy vidéo bi nga xamante ni moom lañ la waroon nan nga mën a def ba régler problème boobu. problème bi nag du lenn lu maanaam Google daf lay jaay benn espace boo xamante ni maanaam da nga koy fay benn xaalis boo xamante ni dalay jox benn espace boo xamante ni sa email bi dana mën a jëlaat espace bu yaatoo boo xamante ni chaque weer lay doon, wala sax nga fay global année bi yëpp. mais bu fekkee ne loolu ba nga xam nan lañ koy defee, danga may topp ci vidéo bi. xaalis bi nag bari na bariwut, parce que bu fekkee ne par weer da lay dikk rek ay 560 francs yooyu, presque ay 9 dirham wala ay 10 dirham yooyu lay tollool bu dee fii ci xaalisu dirham bi ci xaalisu Maroc bi. bu dee xaalis yaakaar nag ay 540 550 ba 560 diggante boobu lay tollool par mois moom nga koy fay. soo ko fayee mu jox la espace boo xamante ni lii sa boîte email lu la neex ci message bi mën na ci wàcc te du am benn problème. bu fekkee nag ba nga xam nan ngay defee solution boobu, danga may topp ci vidéo bi te gars yi ñu dem. voilà léegi maanaam nag fi toll nii yaa ngi gis ñëw nañ ci téléphone bi. léegi soo xoolee téléphone baa ngi nii dañuy wër léegi boîte email bi. léegi suñ defee nii xool boîte email baa ngi ngay gis. léegi suñ duggee ci boîte email bi da ngay fekk ni gis nga ko impossible pour ñu mën a jot message ndax lan dafa saturé. léegi nag lii nan lañ mën a def, gis nga fi mu ñu bindal augmenter l'espace wala nettoyer. léegi nag ñun il faut que ñuy nettoyer, parce que liñ soxla mooy yokk suñu espace tuuti. buñ ko nettoyer tamit message yi wàccaat day gën a bari rek. léegi nan lañuy def, toppal vidéo bu baax yaa ngi gis bu feesee ni mu lay defal. léegi dañuy continuer ci augmenter. léegi boo ñëwee yaa ngi gis mu ni Gmail ne peut pas ni envoyer d'email ni recevoir car votre espace de stockage est plein. mënuñoo envoyer mënuñoo recevoir ay message te dañ koy soxla woon. léegi nag nan lañ ma def mooy dem nettoyer suñ yi nga xam denc nañ ko ci email bi yëpp te day kiimaane loolu boobaa. léegi nag yaa ngi gis fi mu indil la fi boobaa 30 siga boo xamante ni wala 9 go yoo xamante ni 30 go yoo xamante ni waroon wàcc sa message bi. léegi fii yaa ngi gis maa ngi tuub ci loolu message boobu jàll. léegi fii nii léegi ni ñu mën a def fii mooy bu ñu neexee dañuy abonné 1 mois 9 dirham mooy li ma la waxoon rek 550 la dikkal wala 650 c'est pas. léegi bu la neexee nga continuer tamit moo ngi nii 100 go yi moo ngi lay dikkee ay 19 dirham. am na tamit 200 am na tamit 28 dirham. yaa ngi comprendre. bu ci nekk mois la mais espace yi tolloowuñu, par mois nga mën a abonné tamit. yaa ngi comprendre. bu la neexee nag am na global at mi yëpp comme nii la. da ngay ñëw fii da ngay tuxal affaire bi maanaam fi mu la bindal annuel nga dugg fi. léegi at mi am na ci boo xamante ni 90 dirham lay doon. am boo xamante ni day doon 199 dirham moo ngi nii da ngay lire bu baax a baax. am boo xam day doon 280 dirham. maanaam bu doon ci CFA nag dama la ko mënta comprendre bu baax, mais en tout cas diggante boobu ay 200 dirham presque ay 12000 la.
100 dirham 6000 la. waaw noonu la demee daal, yaa ngi comprendre. léegi nag noonu la demee. léegi nag fii nga koy fayee, fii ngay jaar boo ñëwee fii ci email bu feesee nga daal dugg fii ñu bind bouton abonné bi nga bës. léegi boo ñëwee ci bouton abonné bi nga accepté. est-ce que yaa ngi comprendre. léegi dañ la indil nag fi nga war a fayee. léegi nag sa carte visa ngay faye, soit nga faye sa carte mastercard. ñun suñ carte visa lañ utilisé. léegi dañuy def ni continuer. enfin sax ñuy continuer ñun xam naa dañuy changé méthode de paiement. da nga xool comprendre bu baax, xoolal bu baax. léegi nag suñ code moom dañ koy nëbb. léegi mu ñëw. yaa ngi gis man maa ngi fay actuellement moo ngi ci traitement bi. yaa ngi gis fi mu toll nii fay naa. man fi mu toll nii fay naa. fi mu toll nii jàll na, yaa ngi gis. léegi nag su ma dikkee damay am espace bu yaatu, gis nga ko. vous êtes abonné Google on votre abonnement, gis nga. léegi man su ma bësee damay am espace bu yaatu. est-ce que yaa ngi teewlu bu baax a baax pour nga mën a comprendre bu baax naka ngay régler sa problème de espace email bi. jeex na tàkk. ma commencé nag recevoir samay message. mooy loolu benn méthode la bokk ci, mais man lii moom utiliser, yaa ngi comprendre. léegi man ma commencé nag recevoir samay message fi mu toll nii, parce que Google joxaat na ma ci internet bi ay espace yu bari. yaa ngi gis léegi maa ngi doog a mën a def liggéey ci sama espace Google. sama espace email bi maa ngi ciy doog a mën a liggéeyaat comme ñi nga xamante ni moom laa ci liggéey. lii registre de paiement bi nga xam ne moom laa fayee la rek, moom la quoi. loolu sax ma koy jàllale ni parce que sama kii mën na ca nekk. yaa ngi comprendre. nii la fa affaire demee. léegi nag lii 1 mois lay duré, day jeex. su ko defee nga renouveler. bu la neexee tamit mën ngaa fay at mi yëpp pour noppal sa bopp, parce que at mi moo gën a yomb, parce que at mi li mu dikkee du bari. voilà, seetaan nga vidéo bi te defe naa ni comprendre nga bu baax a baax a baax a baax a baax stratégie bi nga xamante ni wan nañ la ko. muy que ni nga mën a jëlee sa xaalis fay li nga xamante ni mooy Google ngir mën a maanaam am espace bu yaatu ci li nga xamante ni mooy sa compte email bi nga xamante ni moom ngay utiliser ngir moo xam ngay connecté YouTube wala Facebook wala sax TikTok, wala nga bëgg di def ay agents yoo xamante ni ci internet la, wala sax ay compte yoo xamante ni yaa ngi ko yor te li nga ko mën a confirmer mooy sa compte email bi nga xam ne moom ngay utiliser. te faaw message yi di mën di wàcc ngir maanaam nga mën di confirmer loolu nga xamante ni mooy mbir yi ngay utiliser, soit moo xam ay compte la, soit muy loo xam ne da nga koy jënd fenn nga war ko confirmer ci sa adresse email bi. te faaw message bi ñëw. te bu fekkee ni foofu noonu boîte boobu dem na ba fees ba àgg ci yenn dayo yi la internet jox, dafay am problème pour mën a recevoir message. parce que li koy waral mooy li nga xamante ni mooy boîte boobu noonu dafay lëkkaloo, day lépp lay dox ci ba tey li nga xam ne mooy sa compte Google, li nga xamante ni mooy sa compte bi nga denc say photo wala say contact yi nga xamante ni moom ci utiliser. yooyu yëpp day ànd ci internet bi. te espace internet bi mu lay jox du bari boo xamante ni mën nay continuer rek te doo ko fay, parce que intérêt boobu la ci jublu. léegi nag li nga xamante ni moom nga mën a def pour maanaam muy solution, muy méthode bi nga xam wan nañ la ko. soo ko defee moom dana amat espace bu yaatu, moo xam 1 mois nga koy def nga arrêté, wala soit 2 mois, wala sax nga fay année bi yëpp pour noppal sa bopp ci lu mel noonu. bu fekkee nag vidéo bi kontaan nga ci te bëgg nga ci te bëgg nga suñuy def saari vidéo yi ni mel, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi yow nga xam gan nga ci, te partage suñu vidéo te wax ñu tamit sa xalaat ci commentaire yi. ndaxte loolu tamit dana tax bu baax a baax ñu xam yan saari vidéo mooy li la gën a neex ci li nga xamante ni mooy ci chaîne bi bu baax a baax. sama gars yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di leen ko ñaanal à bientôt.